lu tax ma lay tuddee jëkkër ji. tuddee ma ci jëkkër ji. ndax ma la koy tuddee. ndax ma mën a seet ci xale bi. déedéet loolu du ma xale mu ne mu tuddee ko jëkkër ji pour mu mun a seet si xale bi yow koy xale bi boo pare nga ci moom mbokk yi gis ngeen jinne bi nee na mu tuddee ko jëkkër ji pour mu mun a seet si xale bi loolu moom dinaa ko tuddee jinne mais du doon yow. xanaa da nga bëggoon xale bi bay wax ñu tuddee la. parce que xam nga day sàcc film bi jinne bi mu ne naa ko tuddee jëkkër ji pour mu mun a seet si xale bi. waaw bëggoon naa ko nag. gis nga nee na waaye bëggoon naa ko nag gis nga daf koo nopp kii nag dafa am jabar dafa am jëkkër nee na waaye bëggoon naa ko nag dégg ngeen politique boobu jinne bi nee na waaye bëggoon naa ko nag xam nga dafa sàcc film bi waaw yow da ngay jàppale xale bi rek waaye bëgg nga ko tamit quoi. waaw. bëgg nga ko bu baax a baax. nee na waaw kon kay jaru ma lay tuddee jëkkër ji ba parfois nga yoxosu dem foofu dem soppaleku nekk jëkkër ji parfois am na jinne yi soppaleku. waaw nekk seen nduroo ak seen jëkkëru. teg waaw. jabar waaw dañuy soppaleku. di wax moom. waaw parfois mun nga tëdd nii sax ñu jël sa image su jëkkër. nga yaakaar ne sa jëkkër la fekk ab jinne kàccoor bi mooy def loolu. waaw wala sa jabar tamit. yaakaar nañ sa jabar ngay sëy te fekk ne. waaw yooyu day am wala parfois ñu soppaleku jël sa jëmmu jabar nga yaakaar ne sa jabar la fekk na du sa jabar jinne yi dañoo bari pexe kon nag macha allah ñu tuubal ko rek dugal ko ci lislaam kon waxal ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah wa ashhadu anna muhammada rasulullah abduhu wa rasuluhu abduhu wa rasuluhu bés ni ki tey tuub naa dugg naa ci diine lislaam kon nag mbokk yi Joseph tuub na bés ni ki tey jinne bi tuub na fan la tuubee kër Thierno Moule Sow kon nag dugal nañ ko ci lislaam moom Joseph bés ni ki tey gis nga ba mu tuubee ci la mën a xippi bët xool ma gis nga ko ci la mën a xippi bët xool doomu aadama yi ndeysaan nekk na jullit macha allah instant bii ni yaramam xaraamal na safara ci la mën a siggi jàkkaarloo ak man ndax boobu mu tuubuloon boobu seytaane la woon boobu seytaane la woon waaye ba mu tuubee nii ci la mën a siggi xool Saaliw xool Moustapha xool gaa yi xool waa kër gi macha allah kon nag bés ni ki tey jinne bi tuub na kon nag macha allah tuubal nañ ko dugal nañ ko ci diine lislaam bu ko defee ma daal di koy jox tur mu daal di génn ci xale bu jigéen bi jinne bi nag ab kii la Ibo Pataan la ma daal di koy génnee mu daal di resté fii macha allah xaaral ma jox la tur léegi jinne bi dama koy tuddee inna anzalnaahu fii laylatul xadri noonu laa tuddee jinne bi inna anzalnaahu xam nga saaru xul allah ahad bi yëpp tuddee naa ko jinne ba mu jeex léegi jinne bi nag inna anzalnaahu fii laylatul xadri noonu laa tuddee jinne bi. Thierno loolu diis na de. waaw jinne bi nee na loolu diis na. waaw tur bu diis la saar boobu tamit dinaa ko tuddee jinne ba mu jeex. léegi nag macha allah noonu la rek parce que saar boo tari rek ndeysaan ñëpp tuddee nga leen ay jinne gis ngeen saar bu màgg boobu turu yàlla boobu xul allah ahadu allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahadu boobu tur bu sell la suñu borom wax na ko boppam amul ndey amul baay amul dendandoo kenn juru ko. jurul kenn saar boobu suñu borom ci lay wane boppam moom laa tuddee ay jinne saar boobu mu jeex xam nga ne loolu amul kenn ku ko fi mus a def yonte yàlla Suleymaan def ko amul kenn ku ko mus def ci kaw adduna bi kon nag saar boobu noonu macha allah sama doom ban yow foo xamee sama doom na wax nga ne dafa diis mu ne nee na tur bi dafa diis mbokk yi gis nga nee na inna anzalnaahu fii laylatul xadri nee na dafa diis mu ne ma tuddee ko sama doom lu tax nga bëgg ma tuddee la sama doom comme te damay des ci kay ma bokk ci ñi koy liggéeyal nee na mu bokk ci ñi koy liggéeyal pourtant nag barke alquraanu karim moom laa bëggoon tuddee moom laa njëkk a xalaat mu nekk sama xel ma ne barki Dembo Ndiaye tuddee naa ko Prince Baba léegi xaaral ma xoolaat la beneen tur kon nag dinaa ko tuddee nee na moom gis nga moom wallaahi billaahi wallaahi tallaahi moom xalaat naa ko léegi mais ma ne noo xaaral ma
jox ko inna anzalnaahu gis nga jinne bi nee na mu tuddee ko prince Moulay prince nag am na ñeenti turandoo jinne yaa ngi fii nekk ak man macha allah léegi nag kon mbokk yi kon nag jinne bi nee na mu tuddee ko prince Moulay léegi nag am na fii prince am na ñetti turandoo ñeent waaw macha allah loolu it baax na macha allah léegi damay xool waaw prince yu yonente bi ndax barki Dembo Njaay Moustapha Mbaye ndeysaan dafa ñëw naan sa doom ji mooy prince yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu tuddee ko prince yu yonente bi Moulay kon nag jinne bi tuddee naa ko prince yu yonente bi waaw turandoo prince la prince yu yonente bi Moulay mbokk yi c'est normal ma bu yàlla dimbalee macha allah ñoom ñëpp ay taalibe prince la ñuy doon ci kàttan suñu borom kon nag jinne bi tuddee nañ ko prince yonente bi Moulay jinne bi tuddee nañ ko prince yonente bi Moulay n'est-ce pas prince yonente bi Moulay waaw prince yonente bi Moulay kon nag jinne bi tuddee naa ko noonu inna anzalnaahu laa ko bëggoon tuddee jinne bi nee na ma dafa diis waaw mbokk yi kon nag ñu tuddee ko ndeysaan prince yonente bi Moulay kon nag xam ngeen ne prince Moulay am na ñeenti turandoo macha allahu yal na yàlla guddal fanam yal na ko yàlla comme ni ko Moustapha di waxee nga dem baraw sa baay dem baraw sa papa yal na yàlla guddal fanu ñëpp yàlla defal ñu jàmm ak xéewal vraiment kon nag jinne baa ngi noonu prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay jinna yaltu kon nag na génn jinna prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag jinne bi ndeysaan prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa ko tuddee jinna yaltu prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna yaltu prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna yaltu mbokk yi jinne baa ngi génn prince waa defal prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna yaltu prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay mbokk yi kon jinne baa ngi génn ndeysaan dañuy sant yàlla rek julli ci yonente bi ndax nag lépp lu ñu am yonente bi la suñu dundee yonente bi la bu ñu deewee yonente bi la kon nag lépp dañ koy delloo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu guide religieux mooy suñu référence moo ñu gënal suñu ndey gënal ñu suñu baay moo ñu gënal lépp lu ñu am ci àdduna bi mooy yonente bi ndax ku ñu bind moo tax képp ku gore képp kuy gor war nga sant yonente bi képp kuy gor war nga sant yonente bi salaa salaam ndax boo xoolee jëmmu doomu aadama turu yonente bi la moo fi nekk lii miim la lii xaala lii miim la lii daal la mooy Muhammad kon lépp jëmm yonente bi la maanaam chrétien yeeg juif yeeg yépp lépp yu yàlla bind yonente bi moo tax kon nag képp kuy gor war nga sant yonente bi salaa salaam macha allah Sénégal nag bëgg nañ yonente bi lool macha allah waaye nag bu ñu sàndee yonente bi xeer benn mooy jóg wax benn kon nag nañu gën a bëgg yonente bi nañu gën a xeexal yonente bi nañu gën a dëggu ci yonente bi salaa salaam pas bu ñu tuddee yonente bi rek nga ne sallallahu alayhi wa sallam déedéet fu ñu koy diiñatee nga war a taxaw rente nga war a taxaw jihaad nafsi loolu mooy normal bi kon nag ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi salaa salaam kon nag gis ngeen jinne baa ngi noonu di génn prince yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay mbokk yi chers internautes chers téléspectateurs l'esprit est en train de prince sortir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay l'esprit qui s'appelait Joseph était venu juste pour être converti en l'islam par le khalife général de prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay et finalement il a été converti par prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Moulay mbokk yi qui lui a donné le nom de prince donc yonente bi donc prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alors là l'esprit est en train de sortir du corps donc de la dame que vous reconnaissez très bien donc elle nous vient d'Espagne accompagnée par son mari donc prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam révélé plein de choses ici donc
il avait même donc tout simplement mis donc un cancer au niveau donc de la dame. jinna yaltu Donc, tout simplement prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna yaltu jinna xëcc leen ko mu génn prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna mettre son mari en jinna difficulté et xëcc leen ko mu génn son mari prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jinna Vous l'entendez, il est en train de sortir cet esprit. Donc il s'appelait Joseph, qui est âgé de 20 ans, porte désormais le nom de prince, donc Yonenti sallallahu alayhi wa sallam, donc Moulé. Donc il sortait avec une force extraordinaire, donc vous l'avez vu. Donc l'esprit donc il dit qu'il prend la forme d'un hippopotame. Donc était tout simplement en train donc de sortir du corps donc de la dame. Il a donc pu révéler qu'il aimait la dame. prince yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Resté dans son corps, mais le maréchal n'a pas accepté ça. Donc il voulait lui donner d'abord le nom de Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Alors mais l'esprit a dit que c'était un nom très lourd et qu'il préférait waaw ma may la doole le nom de prince. Donc macha allah jinne bi nee na naa ko may doole pour mu génn mun a génn Joseph moom la tuddoon waaye tuubal nañ ko duddee ko prince bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam prince yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah mbokku julliti mbokku taalibe yi gis ngeen liggéey bi gis ngeen beneen jinne baa ngi noonu di ruube tànk moo ngi ci tànk yi xale bu jigéen bi beneen jinne yaa ngi ci tànk yi kon nag xaaral ñu jox ko doole pour mu génn mbokk yi xaaral ñu jël doole bi rocce ko suñ poos comme d'habitude doole bi fii lañ koy roccee nee naa la jinne bu ñëw damay jël sa doole roof ko sama poos waaw jinne bu ñëw gis ngeen doole bi laay génnee ni ñuqi xool leen ñuqi doole bi laay ñuqi génnee doole bi laay delloo alors donc vous l'avez suivi, c'est gis extraordinaire. ngeen ko ba ma ñuqee doole bi ci poos bi rek jinne bi génn na Il disait qu'il voulait vraiment qu'on lui remette sa force et le maréchal a mbokk fait yi gis pareil. ngeen nit ki ñëwaat na Donc il lui a remis la force et ainsi de suite l'esprit sang bi day est ruus sorti ndeysaan du corps donc de la dame très ndax simplement. Maintenant ku vous avez daanu ici, ruus waaye donc la ndeysaan dame qui est revenue en elle et qui est vraiment une personne nee na dafa am ku donc, daanu ci biti bien importante, une personne simple. Donc vous nous suivez toujours sur la TMS TV, votre télévision préférée, la télévision qui montre ce qui est caché, et l'esprit a pu révéler plein de doole choses. jinne yi fii laa koy Il def a sama pu poos parler même des sorciers qui sont sortis la fois dernière quand on partait vers Kermassar. Donc il y avait des chats, des chiens, ainsi de suite, et des personnes. Même ce sont les sorciers tout simplement qui sortaient. Donc l'esprit aussi a accusé donc Ndeye Faye qui vit avec donc vraiment donc le grand frère donc de son mari et qui est vraiment une sorcière qui est en train de détruire la famille. Donc, ngi taf vous gémmiñ voyez, gi donc parce que la lu mu personne dégg li qui nga est ne Ndeye revenue Faye en elle. Donc quand j'ai parlé de ce que l'esprit donc disait, vraiment elle s'est inquiétée un peu. Elle ne savait même pas que l'esprit avait révélé tant de choses. Mais quand c'est l'esprit qui se manifeste, c'est pas la personne, c'est l'esprit qui parle. Donc c'est ça. Donc c'est incroyable. L'esprit, donc là, c'est un djinn. Il révèle plein de choses. Mais si c'était la personne, donc la personne, comme l'esprit l'avait dit, elle n'avait même pas l'audace de révéler ce genre de choses. Donc c'est incroyable. On va lui demander un peu sur laaj ko ci Ndeye Faye kon xam ngeen ne sànq jinne moo doon wax parler de Ndeye Faye, mais peut-être laaj elle ko ba peut nous xam na dire au kooku moins lu si mu xam elle ci connaît kooku Ndeye Faye et si vraiment Ndeye Faye a eu à vivre c'est avec important elle. Alors laaj ko soxna ba xam lu mu xam ci kooku Ndeye Ziar di la dalal ci TMS TV ndax xam nga ki tudd Ndeye Faye. waaw xam naa ko kay. foo ko xamee yow. sama wujju peccor ga la. mos nga dëkk ak moom n'est-ce pas. waaw demoon naa fa. damay jékki-jékki di fa dem avant may dem Espagne. moom lu mu représenté nga ne ci famille bi sa wujju peccor ga la maanaam sa. kii magu kii la magu sama borom kër bi la. jabaru magu sa borom kër. waaw. d'accord. yow léegi bi nga amee doom mooy sa doom bu góor bi bi ñu ngeen doon ngénte xar bi ñu jëndoon moom nu mu meloon. xar mi bu ñuul. dafa ñuul kukku wala dafa xaw a am lu weex wala. xar mi kii dafa ñuul kuk. est-ce que loolu jaaxalu leen woon yéen jour ngeen. man mii sax dafa maa jaaxaloon après ça dafa maa jàpp ba ngénte bi ni muy jeexee dafa maa jàppoon. waaw ma ne lii am na lu dafa bizarre daal. waaw ma ne am na y a quelque chose daal ma ne dafa bizarre trop. comme lan. dama si ñaawoon njort daal. waaw. mais mënoo woon wax daal. mënuma woon xam lan la nag. léegi sa doom bu góor boobu. su ko gis moo tax. sa doom bu góor boobu ci jàmm actuellement. jigéen la sax jigéen la waaw.
alors bi mu amee ñetti weer moom est-ce que amul lu ko doon arrivé wala. waaw parce que bi mu juddoo dafa am poids bu normal mais bi mu amee 3 mois daal si la poids bi changé mu jeex tak wow koŋ. toog sax mënu ko woon. am na 2 ans di soog a dox. presque 2 ans muy soog a dox mënu woon dara bi mu amee 3 mois daal si la commencé si la remarqué muy feebar di feebar rek fu nekk yóbbu naa ko fa. mu ko jox garab ba fi mu toll nii dafa gonflé. dëmm baaxul. actuellement lan ngay yëg sa yaram. oyof macha allah. loo doon yëg bu njëkk bi ngay. saa kay damaa sonnoon. waaw sa yaram dafa diisoon wala. diisoon ak fii si sama mbagg yi ak sama tànk yi. waaw mënu woon sax dox bu baax. alors bi ngeen fi jógee barki démb bi ngeen xëyee dafa am da ngeen doon woccu wala lan. barki démb. mooy bi ngeen jógee samedi passé. guddi gi la wàcc moom ci guddi gi. ci guddi gi la wàcc. mooy fàttali ko woo loolu bi ngeen fi jógee keroog samedi. mardi la woon. mardi du mois. waaw mardi. bi ma demee ba sa kër ga daal ay côté 3 heures yooyu damaa dugg si kër gi rek commencé sama yaram bi diis. waaw mu am lu ma santi daal. waaw si laa wàccoo foofu moom wàccu naa. waaw wàccu naa wàccu yu metti sax. Alors donc je pense que vous l'avez compris et vous l'avez suivi avec nous. Donc l'esprit est sorti maintenant comme je l'ai expliqué en français. Alors la dame a eu donc à témoigner un peu, à parler même du passé, donc ce qu'elle a vécu donc la fois dernière. Donc elle vomissait quand elle était partie d'ici donc le mardi passé. Donc elle a aussi pu parler donc de Ndeye Faye qui se trouve être donc la femme donc du grand frère de son mari. Donc c'est tout simplement ce qu'elle a donc dit. La personne n'a pas du tout voulu parler de la situation, mais c'est l'esprit qui a révélé donc le secret. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, welcome to your favorite channel. So you heard what happened here. You see then this very spirit whose name was Joseph, has been just converted to Islam by the Khalif General of the Jinns, the king of all the kings, who has just given him the name of I don't know exactly, Prince, Baba, Prince, Prince Yonent bi Moulé. Prince Yonent bi Moulé. Donc au début, il voulait lui donner tout simplement, he was just trying to give him the name of In Anzalnahu fi Laylatul Qadr. But the spirit was saying that it was so heavy for him. He didn't like, the spirit to give him the Khalif General of the Jinn to give him the name. That's why, the Marshal just gave him the name of Prince Yonent bi Moulé. So then you heard that spirit who just, said many things about the witches and about disease which was happening, for this very lady. So I won't just, be long. I will give the floor to the Marshal, the king of all the kings. He will just sum it up, and then we will try to continue with the other lady which is being possessed by a spirit. Donc sëñ bi ñu jox la kàddu gi. waaw macha allah jërëjëf Saliou Samb jërë ngeen jëf ci commentaire ak yooyu defe naa ne mbokk yi yéen a ngi gisaat soxna si ak borom këram defe naa ne bii mooy ñetti jinne yi nga xamante ne fii laa ko génne daanuwaat na xoolal xamuñu lan moo nekk foofu tamit. waaw gis nga beneen a ngi noonu dafa jékki-jékki rek daanu ba xam naa beneen la léegi nag xam nga ne liggéey bi yombul dafa metti luñ la ci laaj nag démb jinne bi wax na ko luñ la ci mën a fayeeku war nga ko mën a fay ndax dèjà jinne yi fi génn yëpp fii la ñu nekk ci kër gi dinañ añ dinañ reer dinañ ndékki waaw dañ leen defal ay sarax tamit dinañ leen reyal ay nag ak ay xarak ay bëy ak yëpp kon lépp lu ñu waaye fayuñu liggéey bi dafa metti sëriñ bi da lay laaj 2 millions wala 3 millions nga ne dafa bari te yow li nekk ci yow moo bari ndax li nekk ci yow day dund yow boo xasee ba ñëw sëñ bi wekki ko ci yow pièce boobu noonu mu wekki ko ci yow jinne yooyu wekki ko teg ko fi yow dem nga am nga jàmm léegi sëriñ bi moom mooy des ak ñoom sëriñ bi moom mooy des ak jinne yi moo leen di jox ñu lekk moo leen di jox ñu naan kon nag ñun kenn mënuñu fay te lépp lu ñuy jox day delluwaat ci jàmm yàlla yi ndax dañu créer ay emploi di fay kër gi 800000 la ñuy fay di fay ndox ak courant amul limite ndox bi amul limite courant bi amul limite di génne ay dund tamit pour ñi ñëw di ko lekk lii nii léegi rek jox naa leen xaalis ñu dem jënd chaque semaine damay ndugg pour kër gi li ñuy dundee loolu du jógewul ci poche kenn lépp ci sama poche lay jóge kon nag lépp lu ñu leen laaj macha allahu
day delluwaat ci yéen waaw léegi nag dafa mel ni daanuwaat na moom dafa bëri ay jinne de allo allo waaw waaw maa ngi ci jàmm na ngeen def macha allah déet na jóg ñu xam kal la mun nga coupé Jóob après nga yëkkati ko ñu xam kal la waar du moom tamit yow la kan ah ñun xam kal la Prince Baba la dafa Prince kii dafa génnuloon ba jeex waaw léegi defaral kii bi waaw bàyyi ko waaw Prince Baba gis nga ko dafa desoon yaltu prince yu yonente bi mule prince yu yonente bi dafa desoon prince yu yonente bi moo ngi génn dafa desoon dafa kale woon tuuti mais moo ngi génn prince yu yonente bi moo ngi génn prince yu yonente bi c'est bon baax na ñoo ngi ci liggéey bi ok jinne bi dafa kale woon waaye moo ngi génn yaltu jinna prince yonente bi mu lay jinna yaltu jinne baa ngi génn gis ngeen ko génnal ci xale bu jigéen nu mu gën a gaawe génnal jaaral ci tànk yi génnal nu mu gën a gaawe génnal nu mu gën a gaawe yaltu yaltu jinna yaltu balaa ñu laa def volcan bi dañuy def volcan bi de waaw kon génnal mu gaaw yana pas de temps xam nga ne léegi dañuy bëgg di nit ñi di teel a ñëw à partir de 8 heures na nit ñi di ñëw bu ko defee dañuy teel a wàcc nag bu ñu teelee xëy si ñëw comme ñu mën a jëflante ak ñoom mu leen dimbali ba nga xamante ne macha allah du ñuy fanaan daal fan yi dañu bëgg a arrêté fanaan bi parce que nag des années presque yaa ngi fanaan plus de 5 ans ñoo ngi fanaan waaw plus de 5 ans ñoo ngi fanaan depuis unité 19 ba tey depuis 2017 ba tey sax dañuy fanaan ci liggéey bi fan yi nag dañu bëgg a arrêté fanaan bi na nit ñi xëyandoo ñëw bu ñu xëyandoo ñëw bu soobee yàlla dinañ leen jël ba heure bu ñu wàccee macha allah ñu bañ di ñëw ay ngoon yooyu. jinne baa ngi génn Prince Baba déggal ma naan prince yonente bi xam nga ne barki Dembo Njaay laa fi jàpp benn jinne tuddee ko Prince Baba Mule waaye kii prince yonente bi Mule jinne gaawal balaa ñu lay def volcan bi macha allah
yaltu yaltu jinne baa ngi génn allo allo maaleykum salaam maaleykum salaam waaw Thierno Moulay la xalif général ngay waxal ah man de dama bett sax dama tiit foog naan duma la jot waaw maa ngi nii de tellement ñu ngi ci jinne yi sax man de man daal dafa am sama bu ma xaw a jaaxal moom nag Sénégal la nekk man moom maa ngi Canada. yaa ngi Canada waaw actuellement yaa ngi en direct nag. yaa ngi en direct yaa ngi en direct. ñu ngi nii di jàpp jinne yaa ngi en direct. man da seetaan bu baax a baax. waaw. te dama laa bëgg trop chaque jour dama lay seetaan. ndeysaan moom moo ngi wootee Canada mbokk yi ñoo ngi nii en direct yi génnee jinne bi léegi nag Canada lay wootee xam naa ne macha allah bu la neexee nga wax soxla bi wala nga bàyyi ba si kanam bu ñu génnee jinne bi après si kanam tuuti wala. waaw wala. waaw man sama malade bi nekk mi ngi Sénégal de. sama malade a ngi Sénégal yow Canada ngay wootee wala ma bàyyi waaw parce que dama kaa yebaloon. moom ñëwoon na fi jotoon na fi ñëw nag yàgg na. waaw. léegi daaw la woon la jotoon ñëw. waaw après mu ne ma dafa jënd ticket ñu waroon a dellusiwaat pour def consultation mais jotul ñëw. ñëwoon na jënd ticket bëgg a def consultation waaye jotul ñëw. dafa ñëw gis la mais danga kaa waxoon mu ñëwaat. waaw. Sidi Diakhoumpa la tudd sama. léegi bi mu waree ñëwaat. waaw mais jotul ñëw boobu ba tey nag. waaw mais dafa waroon na ñëwaat pour def si consultation bi. waaw mën na at da ngay fexe mu ñëw nag xam naa ne ñàkkul li mu àndal moo koy bloqué ba du ñëw parce que parfois nit ñi dañuy bëgg a ñëw. di leen téye di leen gàllankoor. yaltu mais instant bi nag démb dafa crise zone kon xam nga ne kooku jinne yi ñoo ko bloqué ba mu ñëw. yaltu jinna yaltu. man yaltu jinne baa ngi bëgg a génn dafa kalew yaltu mbokk yi yaltu waaw léegi yow moom woo ko moom fexeel mu ñëw dégg nga ma xaar ba si kanam waaw fexeel moom mu ñëw ci daarullahi bi mu ñëw ci kër gi ci clinique bi incha allah yaltu xanaa bu si kanamee ma woote waaw léegi kay yow gannaaw jot nga ma waaw loolu am na yoon bi ñu mën a jaar te duñ ko filmer tamit dégg nga su ñëwee fii am na yoon bu mu mën a jaar te duñ ko filmer parce que am na ñu ñuy filmer te boo ñëwee balaa ñu lay filmer dañuy waxtaan ak yow ba pare bu ñu dul filmer bi nag moo gën a cher boo ñëwee bu ñu waxtaan ak yow ba pare boo bañee ñu filmer la ñu indi la condition yi wax la tegal la contrat yi nga lire bu ñuy filmer bi tamit dañ lay tegal contrat yi nga lire maanaam du ñu filmer nit suñu coobaru bopp déedéet dañuy waxtaan ak nit ki ba déggoo ba ñu d'accord nga d'accord ñu signé ñu daal di nag filmer la boo bañee ñu filmer la tamit am na yoon booy mën a jaar kenn du la filmer macha allah kon est-ce que moom mën naa am rendez-vous wala il faut mu ñëwal boppam noonu rek. waaw mën na jël rendez-vous bu wootee nañ ko jox rendez-vous dañuy liggéey samedi dimanche lundi mardi. ok merci. dinaa woote waat ci kanam xanaa fekk nga gën a libre. waaw baax na incha allah. kontaan naa de. merci jërëjëf sa baat nii rek dafa am lu mu def ci man. waaw kon jërëjëf ndeysaan kontaan jërëjëf waay merci jërëjëf. kooku Canada lay woote foog nit ñi comprendre parfois bu ñu jëlul ñu xam ne ñoo ngi ci waar gi dañoo jël rek pour nit ñi xam quoi. yaltu jinne bi kale na de kii nag boo moytul dañ koy dóor volcan bi génnal ana volcan bi ana alseeñ ana fourne bi indi ko buñ ko dóoree volcan bi jinne bi dina génn jógal moom actuellement jinne yi ci tànk yi lañ nekk waaw foofu lañ toog kon ba léegi suñu mbokku
internet yi suñu mbokku téléspectateur yu TMS TV ba léegi dafa rëy dafa am yéen a ñuy suivre sur la TMS TV gis ngeen ñi ngi démarré ci moom 15h05 il fait 16h33 presque sëriñ bi def na ci moom 1h30 minutes fi mu ne nii. ñi ngi ci moom am na solo. yaa ngi doon bàyyi xel ci loolu. waaw kon sëriñ bi def na ci moom 1 heure de temps 30 minutes. ngeen gis ni kon liggéey bi yombul. bu fekkee ni benn jinne rek sëriñ bi da ciy def 2 heures de temps 3 heures de temps 4 heures de temps. kon defe naa ni sëriñ bi lépp lu ñu ko fay rek defe naa ni munuñ koo fay ngeen gis sax léegi am na suñu mbokk waa Canada yu doon oote. ngeen xam que ni aussi ku ci oote te jotul sëriñ bi xam leen que ni sëriñ bi ci dafa nekk ci waar wi tout le temps muy guddi di bëccëg donc liggéey bi nag yombul ba léegi yéen a ñuy suivre ci télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ muy la TMS TV ñuy ànd ak yéen nag fii ci kër xalifa général nekk ci Cambérène 1 terrain jamono nekk en face géej gi bés bu ne nag saa su ne ñu leen di indil ay reportage yu am solo ci liggéeyu sëriñ bi liggéey bi nag gis ngeen ni benn bi dafa jëm ci wàllum praticien beneen bi aussi jëm ci télévision bi nga xam ni moo ne ci kaw muy la TMS TV nga xam ni information lañ leen di indil gis ngeen nag Alseyni Sila moo ñëw léegi mooy directeur kër gi gis ngeen ko moo indi andu bi jël nag cuuraay volcan bi nga xam ni sëriñ bi nee na il faut ñu suur ko parce que il faut mu jóg ñu suur ko actuellement jinne bi dafa kalew ci yaram bi léegi nag bu ñu ko suuree cuuraay bi dina génn gën a génn mais dafa kalew génn na lu ne mais cuuraay bi tamit dina xam nga cuuraay bi dama ko liggéey ak baatin comme en général jinne bu kalee maanaam bu ko suuroo rek jinne bi day de kalewu maanaam li ko fu mu kalee woon loolu day deñ moo ngi mel ni benn boulon bi seerew mu dëgër boo ci defee huile wala nga def ci diwlin après dina nooy nga mën a desserrer boulon bi dëgg la noonu nag la demee macha allah léegi nag bu ñu ko suuree léegi incha allah jinne bi maanaam lu mu bloqué woon dina débloqué wu kon dégg ngeen ko le xalif général moo doon wax noonu ci kàddu yi nee na jinne bi dafa kale waaye buñ ko suuree rek mbir mi nañu moytu na affaire bi daanu de sinon ànd bi day kii day fii day kon defe naa ni ba léegi yéen a ñuy suivre sur la TMS TV ak le khalife général le maréchal le bourreau des dëmm le roi médecine traditionnelle du monde the king of the king le xalif des xalif muy Alaaji Thierno Moule Sow ba léegi nag ngeen volcan baa ngi noonu ñu ngi ci waar bi kooku mooy cuuraam kooku mooy volcan jooni bi man ma tuddee ko double volcan waaw nee na jinne bi nee na naa ko tuddee pasonu jinne waaw moom la ñu tuddee double volcan ngeen gis nag ñoo ngi suur jinne bi Pape Diagne moo nekk ci caméra bi moom moo leen moo leen di zoomal noonu jinne bi ci gis ngeen jàllaaba bi mooy nee na ñu bàyyi ko mu génn nee na ñu bàyyi ko mu génn mbokk yi gis ngeen nee na ñu bàyyi ko mu génn kon xam ngeen ne volcan bi am na solo mais dañ ko waroon gën a dolliwaat dafa bëri doole la. ah dafa bëri doole daal. jinne bi dafa bëri doole waaw mais foofu tey leen kii bi day daan de bugguma loolu mu lakk fii. donc vous voyez chers internautes, chers téléspectateurs, finalement nañ ko teewaat ñu gën le maréchal a été obligé d'utiliser l'encens volcan Dioni gis ngeen pour obliger cet esprit à sortir. Cet esprit qui prend la forme yi nga xamante ne dañ ko ñëw jàllaaba def ci baatin pour nit ñi bu ñuy suur ak yooyu. qui n'arrive pas à sortir donc on utilise l'encens volcan Dioni mais waaw nu dugaat dollil foofu l'esprit donc est en train de tout simplement se débattre parce qu'il ne veut pas donc on utilise l'encens volcan Dioni vivez ça en direct sur la TMS TV donc on n'a pas l'habitude de faire ça mooy comme li ma lay wax rek on vous laisse vivre ça en direct bu foyee dañ koy def huile wala ñu def ci diwlin pour mun nooy ñu mun ko desserrer léegi nag volcan bi baax na jinne bi bëgg na génn mais dafa kalew léegi nag dinañ def suñu baatin macha allah defal cuuraay bi dooleel cuuraay bi dina génn léegi maar kiiwul si ngeen ko nu muy xatra si ngeen xoolal bu baax gis ngeen lu ne ak parfois accident travail lu ne da ci am gis ngeen liggéey bi dafa metti gis ngeen liggéey bi gis ngeen vous entendez l'esprit qui crie c'est tellement puissant ngeen waaw
bëgguma la rey sax dama bëgg nga génn bëgguma la rey maa ngi génn mbokk yi gis ngeen actuellement cuuraay bi journaliste yi sax ñoo ngi sama tànk yi jéem sama tànk yi nee na tànka mi c'est bon téye leen noonu gis ngeen ko téye leen day am nu mu amee doole téye leen bu baax gis ngeen maa ngi dee dina génn nag maa ngi dee doo dee gis ngeen ko dafa kalewu léegi ñoo kale volcan jooni jooni bi laa ilaaha illallaah volcan jooni jooni bi gis nga dafa am doole laa ilaaha illallaah dañ ci def ay xeetu baatin yu bari yaay roy nag du ndroog piir bari na ñuy jéem a toppandoo waaye nag bii benn la fi gis nga kii sax actuellement moom bëgg a sonn jinne bi sax xet bi jinne bi sax actuellement c'est important c'est le volcan Dioni Dioni comme le maréchal léegi kanam gi muur leen bopp bi tuuti donc muur leen bopp bi tuuti léegi nañu muur bopp bi tuuti nañu muur bopp bi bu baax donc c'est le volcan Dioni Dioni vous l'avez entendu xaaral dindi affaire bi. Alors, comme le maréchal l'a expliqué, donc vraiment une poudre précieuse que vous n'aurez nulle part ailleurs qu'ici, uniquement avec le maréchal, le khalife général des djinns. Donc une poudre qu'il a eu à composer avec beaucoup d'arbres et vraiment avec des secrets extraordinaires que vous ne pourrez pas avoir chez d'autres marabouts, uniquement ici avec le khalife général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle. Donc le volcan Dioni Dioni qui se trouve être donc le poison des esprits, que l'esprit même l'a dit, qu'on devrait tout simplement l'appeler le poison des esprits. Donc l'esprit qui n'arrivait pas à sortir, donc on a été obligé d'utiliser le volcan Dioni Dioni pour l'obliger à sortir. Donc vous entendez l'esprit qui dit Mangide, Mangide, je vais mourir parce qu'il a peur donc du volcan Dioni Dioni. volcan bi dafa am doole ñu bàyyi la nga génn léegi jinne bi nee na ñu bàyyi ko mu génn xam ngeen ne cuuraay bi gis nga nu muy saxaare lépp lu mu fekk ci yaram bi da koy génne léegi bàyyi leen ko ñu xool. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, we were obliged to use the volcan Dioni Dioni so as to just oblige the spirit to get out from the body of this very lady, because you see then the spirit is just being so powerful and then so big. It is an hippopotamus and it is having problems to get out from the body of this very lady. That's why the marshal was obliged to use the volcan Dioni Dioni right now in this very office. You just get it with us. You just got it with us and you followed this kind of situation with us. Right now we see that the spirit is trying to get out, and then the spirit was trying to say, stop, I'm dying. The volcan Dioni Dioni is so powerful. You can hear how the spirit is crying right now. Wow, non. C'est grave, hein? Dina génn. Jenn waa ni ñu xëcc ma. Xëcc leen ko jinna dafa kalew. Dafa kalew waaye dina génn. Dafa bloqué waaye dina génn. léegi kaas agité am na foofu indi ko nañ ko suuraat bu baax nañ ko suur bu baax dafa kalewu xam nga nag parfois day arrivé moom première jinne bi ñu génnewoon ci moom fii dafa kalewoon mais ba ñu ko suuree xaara doxa ngi ne jox ko mu naan après ñu may ko
Doyen Aziz, vous prenez le train en marche, donc vous voyez, donc on a affaire avec un esprit assez donc puissant qui prend la forme d'un hippopotame qui s'appelait Joseph, qui a été converti en islam par le Khalif général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, qui lui a donné donc moulé. Et là vous voyez, il a révélé plein de secrets. Maintenant on est en train de faire sortir l'esprit, mais il se trouve un peu donc bloqué dans le corps donc de la danse. Pourquoi on a même eu à utiliser l'encens volcan Joni Joni pour tout simplement l'obliger à sortir. Ladies and gentlemen, followers of TMS TV, this is what is happening right now with the Khalif General of the Jinn, the Marshal, and we see on this very street whose name is Joseph, and right now he is named after Prince Yonentibi Moule, and then he was trying to get out from the body of this very lady, but he was blocked. That's why we just used the Volcan Joni Joni with the Marshal to make him get out from the body of this very lady. So it is a very powerful spirit right now. You can see how then the lady was doing, how the spirit was doing, just doing, using his power to get out from the body of this very lady. Mustafa Fall, I will give you the floor so as to make waaw kon defe naa ni ba léegi yéen a ngi ñu suivre sur la TMS TV. Il est 16 heures passées de 45 minutes. Alors léegi ñu dugg ci 2 heures de temps yi nga xam ni sëriñ bi gis ngeen liggéey bi yombul liggéey bu metti la rawatina sëriñ bi nga xam ni day def ci benn jinne lu mot 2 heures de temps 3 heures de temps léegi ñu dugg ci 2 heures de temps nga gis ni jinne bi dafa kale boobu ba léegi waaye dina génn ngeen gis ñu suur ko. jinne bi nag jinne bu am doole la mi ngi yor melokaanu hippopotame tudd jinne Joseph ba léegi nag ñi ngi ci liggéey bi nii rek lay demee waaye yàgg rek ci suuf lay mujjee devant le khalife général ci kanamu le doyen Aziz Diagne ak gars yi fi nekk ñuy suivre sur la TMS TV di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu ñu nekk ci Cambérène 1 terrain jamono en face plage bi muy cabinet Alaaji Thierno Moule Sow en dehors liggéeyu sëriñ bi y a la TMS TV aussi qui est en haut muy la chaîne de télévision nga xam ni dañuy yëngu également ci wàllum information tey nag li ñu gën a remarqué ci kër gi mooy suñu mbokku ndar-ndar yi ñoo fi ëpp tey moo tax dañuy profité di nuyu waa Ndar di nuyu waa Soor di nuyu waa Goxu Mbaaj di nuyu waa Cité Ñax di nuyu waa Pikine Angle Tal di nuyu waa Ba Sénégal di nuyu waa Balakos di nuyu waa Diamaguène di nuyu mbokk yëpp waaw di nuyu waa Pikine di nuyu également le maire de Saint-Louis di Mansour Faye xam nga nag Saint-Louis dëkk boo xam ni c'est une ville historique parce que ci ay années 1940-50 Saint-Louis moo nekkoon capitalu Sénégal ak capitalu Mauritanie boo xoolee sax am na ci ñu bëree bëri tey ñi ngi nekkoon fii Ndakaaru pratiquement rajo RTS moo doon émettre Dakar di émettre Mauritanie nga xool donc ñaari réew yi benn la bu ñoom it aussi sëriñ bi am na fa ay fans yu bëree bëri côté Mauritanie xam naa ni déplacement bi yombul mais du ñàkk bu tànk yi bu gënee féex rek dina dem foofu ànd ak staff bi dem seeti waa Mauritanie ñuy nuyu aussi le président mauritanien Ghazouani di ko wax di ko nuyu ci tëri sëriñ bi également. dafa génn nag ngeen liggéey bi dafa metti science bi dafa metti jëm na génn mu kalewu ñu suur ko vite fait bi volcan bi ñu suur ko volcan bi ba pare ma defal ko ñaan ci ndox actuellement moo ngi génn waaye parfois dañuy kalewu waaye nag dinañ ci def baatin ba mu mees waaw
kon ba léegi. nga ne lii xam-xam la. lii defe naa amul fenn. lii moom kër xalif général rek nga ko mën a amee di Alaaji Thierno Moule Sow defe naa ni mu nekk ay mbir yu yéeme ñu koy dund nag saa su ne fii ci kër gi bés bu ne dañ koy dund def lii moom du lu bees ci kër gi saa su ne jinne kale waaye yàgg-yàgg rek day génn defe naa ni comme ni ko sëriñ bi waxee donc ngeen gis ni jinne yi également Saliou ñooy ruube fu ne ñooy ruube ci kër yi ñooy ruube ci circulation bi ñooy ruube ci entreprise yi gis ngeen ci alxuraan sax ñi ngi wax dañuy wax souvent sóoratul jinne taxoon yàlla suñu borom suñu borom est-ce que batterie la day am solo nga wan ñi gis lépp dara du leen ump mbokk yi gis nga jëlal bët yi xam ngeen ne nit simple du def ni du jinne baa ngi mu ne yonente bi mu le dina baa ngi noonu ndeysaan dina génn moom ñu dafay effort ngeen ko xam ngeen ne liggéey bi yomb liggéey bi dafa metti day baax nit ñi di gis lépp macha allah jinne baa ngi buru bara ci biir bi waaye dina génn macha allah jinne boobu noonu boole ko woon ci awa macha allah mooy xale chrétien boobu noonu gis ngeen tamit Quraysh mooy jinne bi nga xamante ne moom tamit ci xawaala boole ko woon macha allah ñoom ñëpp génn nañ dañuy def suñu baatin def suñu mbir rek ñu daal di génn parce que ñoom bañuñu instant bi tuub nañ nekk na jullit nangu na génn waaye rëyaayam ak ponkalaayam bu buggee génn day boleke léegi nag foofu baatin mooy des foofu mooy baatin yi may def nii macha allahu ba mu génn fekk ne nit ki du sonn aussi nit ki du gaañu parce que parfois jinne yi dañuy ngande suñuy dugg dañuy tuuti mais bu ñu demee ba yàgg ci nit ki ngande bu ñu demee bay waaj a génn nag dañuy kalew parfois da ngay ñëw ci benn porte bëgg a dem porte bi tuuti boo buggee dem porte bi tuuti nga forcer porte bi day tuuti nga bugg a génn porte bi day tuuti
léegi nag man baatin laay mën a def ba jinne bi mun a mees ba mun a ñëw jaar ci porte bi ndànk dem actuellement loolu laay def nii parce que nii nangu na génn waaye maa ngi bëgg a def baatin ndànk-ndànk macha allah parce que bu dee porte bi dafa xat comme nii bu dee porte bi dafa xat comme nii da ngay ñëw nii bëgg a jàll nii day kii xam nga day kii soo buggee dem nii waa di forcer day metti léegi nag da ngay jéem a def baatin ba nga xamante ne porte bi day def ni nit ki day mën a jinne bi day mën a génn waaw kay tellement loolu yëpp pour ñu jàngal leen ngeen mun a comprendre waaw tellement bëgg na génn mais dafa rëy waaw du mën a ñëw rek génn day kalew waaye nag baatin bi may def dina tax moom dina leen parce que ñoom bu ñuy dugg du ñu ngand mais bu ñu demee ba yàgg ci nit ki di dund ci nit ki dañuy dem ba tollu yenn kii suñu buggee génn rek day jafe waaye nag am na baatin di def baatin léegi xaaral ñu jox ko dara aussi mu naan noonu la gis nga ko jinne bi nu muy téye kaas bi gis nga ko actuellement jinne bi moo nekk nii gis nga ko gis nga nu muy laalee bagage yi gis nga ko yëpp da koy dimbali da koy jàppale ci pour yaram bi gis nga ko da koy dimbali mu retaaye ba mën a génn li yëpp nag foog nga am xam-xam nga mën loolu foog nga am baatin nga mën yooyu ah macha allah foofu mooy ndaal bi xam nga ne fii macha allah ay baatin yu bari la ñuy wàccee foofu dafa ay ñaan yu bari mooy ndaal bi moom la ñuy koy préparer vite fait bi macha allah léegi nag macha allah ñoo ngi ci science jinne bi jël na tànkam teg ko sama tànk yëpp ay pexe pour mu génn la gis ngeen ko jël na baaraamam bu ndaw bi gis nga ko gis ngeen li yëpp génn la bëgg kale na ko sama kii yëpp génn la bëgg actuellement gis nga ko yëpp dafa bëgg a génn rek gis nga ko yëpp moo ngi xool mooy li ma doon wax sànq bañul génn gis nga ko moo tax gis nga ko génn la bëgg li yëpp moo ngi def effet pour mu génn parce que instant bi tuub na nekk na taalibe Thierno Moule léegi génn rek moo ko war waaye nag parfois comme ni ma wax soo buggee jàll day dëgër parce que da nga dem ba màgg nag da nga màgg ci yaramu nit ki màgg ci nag ba ngay dugg màggoo woon mais dem nga ba màgg ci yaramu nit ki nag ba toll ni la neex nag du noonu rek ngay ñëwee génn waaw kay waaye nag dina génn parce que instant bi ñoo ngi liggéey waaw gis nga ko dina génn mu ngi ci biir bi affaire bu mu naan bi instant bi loolu moo ngi travailler gis nga ko loolu la ngi dugg di def liggéeyam affaire bu mu naan bi loolu la ngi dugg ci yaram bi di mën a retaaye yaram bi di mën a meese yaram bi di mën a retaaye ndànk-ndànk di ko retaaye di ko maase di ko def retaaye ba mu toll size parce que jinne bi nee na kii taay fil la woon mais moom hippopotame la dafa am yaram xam nga hippopotame moom day dem rek day ngand rek da yaram bi day buru nee na alhamdulilah nee na ma Thierno jërëjëf gis nga li ma doon wax li ma ko mujjee jox noonu gis nga moom la naan mooy barigo bi ñu def TMS fii nag moom ay millions yi ñaan la ñuy def fii ci barigo bi pour moom la ñuy mixer ak vite fait bi moom la ñuy mixer yenn garab yi parce que dañ ciy def ay baatin xool ko filmer ko bu baax li mu naan li am na solo de ah lii nag ay ñaan yi laa ci def ay ñaan yu baax gis nga ko fu mu nekk noonu ndaal la gis nga ko nee na alhamdulilah rabbil alamin ba mu naanee ndox mi garab bi gis nga ko moo tax lii dafa laaj xam-xam tame parce que boo jéemee côté bi mu dëgër nga jéem fii mu dëgër nga jéem fii mu dëgër da ngay jéem ci suuf lu xam-xam loolu lay jëriñ doo ñëw rek jaay doole dóorante déedéet même techniciens yi gis nga boxeurs yi les grands boxeurs laa gis nga ñoom da ngay nekk da ngay nekk di dóor ci air bi rek ñoom dañuy ñëw benn coup lañ lay dóor rek nga kaaw maanaam loolu xam-xam loolu la du doole xam-xam xel la gis nga ko kurtu carte nañ ak jinne bi bëgg na génn ba sonn ci lañ ko ci laa ne ah nee na ba xam nga kii kay nekku fi xamul il n'a rien compris
am na beneen jinne kay bu yëngu woon ñu tuddee ko prince yonente bi salaa salaam. waaw jogoon naa sax. ah. jogoon naa sax. jogoon nga waaw mais dafa kale woon ci yaram bi nee na jogoon na xamul woon lu maanaam comprendre woon moom il n'a rien compris parce que bu la arrivé doo xam lu xew après foog ñu expliquer la nga comprendre defe naa ne leer na li ma expliqué nii baax na tamit ci bëtu nit ñi ci xelu nit ñi ñu xam jinne bu kalee am na système booy def ci baatin mën na génn te fekk problème du am parce que moom it day bëgg nga sauver ko mu génn rek lay bëgg ndax tuub na dugg na ci lislaam léegi nag yooyu yëpp xam-xam la ndax ndaal bi lii ndaal la du bari ko li ñuy wax ndaal maanaam ndaal laa ko tuddee parce que dañ ciy def ay duwaaw damay def ay duwaaw fii macha allah réservé ko gis nga ndaal bi nu mu ñuulee noonu macha allah gis nga ko bari ko bu doo mun a xam ndax ay baatin yi am doole lañ fi def luy dimbali adduna bi la luy dimbali askan bi la macha allah kon nag ñu bàyyi gars yi ñu xool luñ ci commenté ñu instant bi jaaxle na moo ngi xool li xew. waaw lii moom yéemeeti na. waaw. ndax sëriñ bi wax nga ko léegi ci commentaire. waaw defe naa ne nit simple sax fu mu dëkk ay nangami at soo ko fa buggee génne sax du yomb astamaak jinne ju nekk ci biir nit doomu aadama kon nag tey gis nañ fi geste bu ne dégg nañ fi benn yuuxu boo xam ne nit ku normal du ko yuuxu waaye loolu yëpp day wane ne rek tey ponkal mi nga xam ne tey moom moo nekkoon ci soxna si tey moom mooy génn pour may ko jàmm donc defe naa ne liggéey bi moom mooy prince yonente bi salaa salaam. voilà prince sang bu sell bi lañ ko tuddee donc defe naa ne sëriñ bi lii moom même boo waxul sax ne liggéey bi jafe na xam naa ne teg ci sa bët rek moo lay wane ne liggéey bi jafe na parce que geste bu nekk def na ko mooy li ma wax sànq rek daal ne nit ku normal sax boo ko bëggoon toxal fa mu yàgg day daal di jafe asamaan nag jinne xam nga def na geste bu ne moom jinne bi bëgg na génn mais amul pexe amul solution man mii la xalif général des jinne nag après man maay def sama xam-xam moo waral ma jóg ne nañ ko suur ñu suur ko parfois dañuy suur rek mu génn gis nga ci laa tànk ci barigo bi nga xamante ne mooy ndaal bi nga xamante ne macha allah ay malayka sax dañuy wàcc di ñaan fii ci ndaal bii nga xamante ne macha allah ay duwaay am solo maanaam boo ndox mi rek yàlla da ci def barke ndax dafa sell ci lañ tànk jox ko mu naan solution daal di ñëw mooy baatin mooy li may wax rek mooy xam-xam du doole xam-xam xel la du doole du xel la parce que bu ñu nekkoon di kërti ak moom fii du génn mu parce que li ko kalee loolu la ñuy décanté mooy li ma wax sànq boulon bu dëgëree da ngay ut diwliñ nga def ci ba mu nooy wala nga def ci huile wala nga def ci liquide su demee ba nooy nag nga desserré loolu laa def nag maanaam liquide bi laa def huile bi laa def diwlin bi laa def mu daal di nooy jinne bi génn comprendre ngeen fi may waxee. bu baax a baax comprendre nañ fi ngay waxee. waaw parce que bu ne jëmm hippopotame la yor defe naa ne hippopotame moom kenn mënul xayma nombre de kilos yi mu yor loolu mooy wane Moustapha li olof yi wax ne camion lu mu rëy cric bu ndaw moo koy yëkkati te cric nit a koy defar ak xel ak xam-xam donc defe naa ne loolu sëriñ bi day firnde rek ne yëf yi du doole xel la ak xam-xam boo xam ne ni yàlla moo la koy baaxee jox la ko nga mun a jànkoonteeg lu day ni jinne nga xam ne ni tey ay atam foo ko app pees weesu na ko doole mit foo ko app weesu na ko donc defe naa lii une fois de plus dañuy sant yàlla vraiment di la ñaanal yàlla gën a dëgëral sa taxawaay tamit ci lii nga xam ne ni yaa ngi koy def liggéey bu jafe liggéey boo xam ne liggéey bu métti la waaye nag defe naa ne moom liñ naan bu fekkee da nga ànd ak sunu borom bi gëm sang bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo song rek bu soobee yàlla ndam rek nga ciy am. Merci beaucoup, Doyen Aziz, comme vous l'avez expliqué en Wolof. Donc, c'était vraiment difficile et on a eu à utiliser même l'encens volcan Johnny Johnny parce qu'il s'agit d'un esprit vraiment très puissant, donc qui prend la forme d'un hippopotame. L'esprit donc qui s'appelait tout simplement Joseph a finalement été converti en l'islam par le Khalif général des djinns, comme je l'ai expliqué, qui lui a donné le nom de prince Yonentebi Moulé. Mais quand même, le problème c'est que vraiment Joseph n'arrivait pas, donc prince Yonentebi Moulé finalement, je veux dire, n'arrivait
n'arrivait pas à sortir du corps de la dame parce qu'il a longtemps vécu dans le corps de la dame. Il l'a tout simplement possédé depuis l'âge de 13 ans et donc c'est pourquoi il fallait vraiment faire, donc utiliser donc tous les secrets pour pouvoir tout simplement le sortir du corps de la dame. C'est ce que le maréchal a pu faire. Donc il n'a pas utilisé la force, mais il a utilisé l'esprit et son intelligence donc pour tout simplement son pouvoir pour faire sortir donc l'esprit une bonne fois pour toutes du corps de la dame. Donc vous voyez maintenant, elle est revenue en elle, donc et elle est donc revenue donc en elle, elle est devenue une personne normale. Donc l'esprit est sorti et là elle se sent vraiment donc voilà, ça a plus à l'aise au grand bonheur de son mari, bien sûr, qui a eu vraiment à galérer et à surmonter beaucoup d'obstacles avec elle. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, you see then what happened here. We had a kind of spirit who was so powerful, who was taking, you know, the form of an hippopotamus, and it was very hard for that kind of animal to get out, for the kind of spirit to get out from the body of this very lady. That's why, you know, the marshal was using the king of all the kings, you know, Charnomole, so I mean, was using, you know, the volcano Johnny, so as to make the spirit to get out. But it was so hard, and that's why he just, you know, used a lot of secrets, even water and water from this very black, you know, top, this very black pot, so as to make the spirit out once for all. You see that the spirit is out now, and the spirit, you must know that he was, you know, Joseph. He was, you know, his name was Joseph, but he was just converted to Islam and was given the name of a prince, you know, Wiyanantibi Mule. So right now he is out, and the lady is feeling better now, and then this very husband, you know, her husband is really happy. So right now you can see on the other side we have another lady who's coming from St. Louis, you know, accompanied with you know, accompanied by her husband, and right now she's possessed by a jinn. And you can see that this very lady who was just possessed by, you know, Prince, you know, Wiyanantibi Mule is now, you know, feeling at ease and being ready to sleep because she is so, you know, light. She was heavy because of the spirit, but right now she's so light and she's just trying to sleep right now. You can see then how it is happening right now. I can just ask her a question and see how she's feeling exactly. So honestly, lan ngay sant actuellement sa yaram? Tol ki dama gëmentu. gëmentu kay dafa nekk di ci yóbbale. Da nga xaw a woyof daal. waaw parce que noonu la bu dina bi génnee teew ndeysaan nit ki day oyof day léger nelaw rek lay bëgg. mbir yi dañ la doon tere nelaw. waaw dañ ma doon tere nelaw kay. mën naa toog guddi gi yëpp duma nelaw ba ay midi wala ay 1 heure may soog a nelaw. ça dépend daal si ñoom. metti woon lool wax dëgg yàlla metti woon na trop. sant yàlla rek bi ma yàlla boole borom kër bu baax. bu ma yërëm bu ma jàppale. bu ma comprendre tamit wax dëgg yàlla. bàyyi na lépp am ndax man aw ma fayam daal. di sant tamit Thierno bu baax a baax bu fi newul woon mu ñaaw. tolloon naa ay jamono yoo xamante ne damaa saalitoon sax wax dëgg yàlla. mais sant yàlla bu baax di ko ñaan rek bu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaw kontaan naa lool. lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xam ñu ngi faral di am ay jafe-jafe ak seen borom kër fekk na yu mel nii ñoo leen jàpp lan nga leen di wax yow mi nga xam ne dund nga ko ak say jëkkër donc doon am ay jafe-jafe yoo xam ne bu la comprendre toon tey peut-être mënoon ngeen tàqali ko bu yàgg lan ngay wax sa mbokk jigéen yi dund même situation. waaw damay wax ne rek bëri na ñoo xamante ne chance bi ma am ni amuñu ko. waaw ñu may ñaan yàlla rek ñu boole leen ak borom kër bu baax bu leen yërëm bu leen comprendre parce que li ñuy def teyuñu ko. waaw te dina bëri na pexe boo xamante ne nu neex la lay def waaw te man tollu woon naa foofu wax dëgg yàlla lu nekk def naa ko mu comprendre ma nag jàpp teew bàyyi waaw may wax ne rek ku mu si daal rek nañ daw ñëw fii waaw loolu laay wax daal. Je pense que c'est clair, doyen Aziz. Si vous n'avez pas de commentaire à faire, on va juste donner la parole au maréchal ou un petit commentaire avant qu'on passe la parole au maréchal pour qu'il puisse fermer une bonne fois pour toutes. Un petit commentaire, Saliou. Moi, j'ai magnifié encore la patience. J'ai surtout magnifié la patience de son mari. Et tout à l'heure, vous avez entendu le témoignage de son épouse qui dit que elle ne trouve pas de mots pour remercier son mari. Et ça, c'est extrêmement important, c'est extrêmement poignant, parce que des hommes comme moi auraient quand même pu se débarrasser de leurs épouses
quand elle traverse certaines situations. Mais heureusement, mais bien sûr, parce qu'elle a vécu des moments difficiles, mais son mari aussi a vécu autant de moments difficiles, parce que comment vous pouvez être avec une dame à qui quand même vous devez lui apporter toute votre assistance et qu'elle traverse des situations extrêmement difficiles, extrêmement pénibles, si vous ne faites pas preuve de compréhension, si vous ne faites pas preuve de tolérance, vous risquez de vous débarrasser de cette dame. Mais heureusement que cette dame a eu la chance de rencontrer un mari quand même qui a fait preuve de compréhension, qui a fait preuve aussi de patience et qui l'a accompagné pendant les durs moments, parce que quand même le mariage, c'est l'union de deux êtres humains pour le meilleur et le pire. Et quand le pire arrive, il faudra comprendre que le meilleur va arriver, et certainement ce sera le bout du tunnel face à la magie, face à l'expérience, face aussi au pouvoir du marabout Thierno Moulay Sow. Merci. Qu'il a pris son mal en patience et finalement il a eu gain de cause parce qu'il a été tout simplement récompensé tout simplement par la grandeur et la puissance du maréchal, comme vous l'avez si bien expliqué. Alors donc c'est ça, donc on va juste donner la parole au maréchal, le khalife général des djinns, pour qu'il puisse juste clore tout simplement, conclure donc cette séance de guérison une bonne fois pour toutes, et qu'on passe donc à l'autre esprit qui est là-bas en train de posséder une autre dame qui nous vient de Saint-Louis. waaw di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam vraiment lépp suñu borom la lii yëpp yàlla la macha allahu suñu borom moo ma jox xam-xam jox ma baatin vraiment dooleel ma ba may mën a jàppale jaamu yàlla yi moo tax saa su ne may def si allahu bi macha allahu yàlla kenn la macha allah saa su ne maa ngi koy gën a sant bu baax a baax. gis ngeen kii bi mooy ñetti jinne man yi ma génnee fii sama biir kër cuuraay bi génnee na 16 jinne ak ñaari dëmm dèjà boo calculer 16 17 18 19 kon 19 jinne tax naa ñu génne ci kii ak ñaari dëmm xam nga ne loolu lu bari la macha allah kon nag dañuy sant suñu borom julli ci yonente bi borom këram tamit jàmbaar la vraiment góor gu mën a muñ la góor gu jàmbaare la. kii tamit gis nga moom it jabaram c'est la moom sax jinne bi fexe na ba tas séyam ak jabaram ba ñu dellu siwaat gis nga ñaar ñi jinne yi dañuy ruube foog nit ñi comprendre nit ñi yeewu nañuy yeewu di seetaan TMS TV nag du jël jinne dugal ko ci yow déedéet vidéo yi du dugal jinne day fekk li nekk ci yow làqatu mu yëngal ko mu daal di koy génne loolu foog nit ñi yeewu parfois bu nit di seetaan ñu ne bul seetaan tii bul seetaan lii jinne yi dañ lay fekk si déedéet vidéo nu muy dugalee jinne day fekk kay luy nelaw vidéo nan lay dugalee jinne ci nit day fekk kay lu nekk ci yow di làqatu sa baay xamu ko sa yaay xamu ko sa borom kër xamu ko sa jëkkër xamu ko booy seetaan nag jinne bi commencé manifesté wu di def nii ñii ñi foog ñu yeewu ci loolu yàlla nag moo def barke ci man def baatin ci sama voix su ko jinne yi déggee sax dañuy am problème kon nag dee leen consommer bu baax a baax vidéo yi di ko seetaan dee leen ko partager dee leen ko def matin midi soir di ko seetaan ndax da lay dimbali lu bari dina ko génnee ci yow dina la aar dina la dimbali jinne bu nekkoon foofu sax bu déggee voix Thierno day daw kon nag dee leen ko consommer macha allahu di ko partager di sant yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam di leen ñaanal jàmm léegi ñoom mun nañ jàll si saal ba gis ngeen léegi filmer ko Cheikh Moulay topp ko gis nga ko léegi jógal na boppam jinne bi doon ruube depuis sànq jóg fi def ay manière dox def ay manière def nii def ngeen ko gis ngeen ko léegi moo ngi dox normal macha allah kon nag lu ne fàng kenn du ko jeex macha allah bu ko defee nag ñu wéyal ci ñeneen ñi nag continuer consultation bi macha allah.